Baldar 100% billet déglu Baldar zawayahu Wow, wow.
Angalayne Nansin Bamba Bamba thank you Mara Bamba Fayin Mara Bamba Nabamai Bamba all the people Bless the might again Elam tonight Ahmadu Bamba Tu Bagiyarem Ben Serigne Nyari Juma Yakati Birndo Mara Bomi Moraka Angelayne Nansin Bamba Thank you Mara Fine Mara Bamba mine all the people let's my taken and taken Amor Bamba to Banjar Ben Serigne Nyari Juma Yakati Birndo Mara Bomi Moraka Serigne Nansin Bamba Aurat Bolle Nunum Kabombe Man ko ina ya kanen nar ko bamburu ko to ko Simbamba ci la ilaha illallah la ilaha illallah man di waruna kendo Babacar sedele la la tantri bi wayele Babacar waxta mbaax waay du wàññi ci sa mbaax dara yoo ma de bëgg naa leen waaw waaw anataani ba seexi woo ma de bëgg naa leen taani ba seexoo foo ko fekk damay zëm rafet bi nii nu ma Babacar lay lay la ilaha illallah man di waaru naa kenn du sëñ Babacar seedeel la bu ma woy si Babacar nag ndax xam nga tax man naa ko dëgg la daa ma ngi ba mu ñëwee Tiwaawan fu ma dem rek damay waxtaane si Babacar wax ci dara xam nga damay dem rek taxaw def effet rek bëggal jàng bi wax ci dara ndax parce que sugar bu la tàggoo daan leen ndox mi na la wax dëgg ndax àggul lay sugar moom du gën a ndox di ñëwaat day see rek ko yàlla léegi ba def loolu gis Babacar moo ne suukaru liquide am na nag ndeysaan def ci xam nga nag dama dégg français moo tax ñu ngi déglu moo tax bul xaami xeeni daanga baynal masiri daanga dama bëgg yéen la ñu wayal way wi maa ngi ñaan ku jóg màggal way wi yàlla boo gàtt fan ku bëgg a gàtt fan nag toogal wala ay jamono bi ay ja xubul xaami xeeni baydanga baynal masiri baydanga yaleen gi yaleen danga seedele xubul xaami xeeni ay boro Samb baynal masiri naa ko yow rek yaa am takkusaan wala conférence may indi sama soxla yow rek yaa am may ngay def takkusaan ma indi soxla si
Aziz Ndiaye bëgg naa ko waaye du ko am ah waaw léegi nag nee naa Aziz Alassane li ma gën a bëgg mooy nit ñi ñaanal ma suma diggante ak moom dara bañ ci dugg parce que nit la boo xamante ne dafa ma bëgg te yàlla rek a tax waaye man itam ma bëgg ko ngir Seydil Hadj Malick ak Serigne Babacar Sy li ma bëgg mooy na ma ñëpp ñaanal yàlla musal ñu ci cat nit ku gëm boppam la Alassane yàlla na nga yegg ni yoon yàlla na yàlla sàmm la ci barke Seydina Muhammad ah comme ñaan naa la nag ci barke Seydina Muhammad ñaan la ci barke Seydil Hadj Malick nga ne naa way ma woyal la sa way ware Muhammadu Rasulillah ay waay tey jii ma di la way mal ñol mak baax nga doomi Abdallah jeeg Aminatu sama geer nga yaay sama geer ana waa kër Seydina Muhammad Muhammadu Rasulillah tey jii ma di la way mal njol mak baax nga doomi Abdallah jeeg Aminatu sama geer nga sama geer ya Rasulillah dinaa la way xayrun naasi dinaa la kañ Mustafa yow nabi dinaa la delloo njukkal ndax sama jëmm ji nabi yaa ko waral baayu Xaasime sama geer nga ana waa kër Serigne Babacar Sy Malick alsan lu waay di way te wayooyo nen billahi way wa deena teema jeema roy ca gaaña daan xare di way yonen be
bu way na la Mam Bamba ay waay Mam Maodo way na la te ma jéema roy ca gaaña daan xare di way Yónneen be ana waa kër Serigne Babacar Sy Malick mooy yéen da ngeen ñëw tere Aboubakry Samb mooy da ngeen ñëw tere Aboubakry Samb ku ko njëkk a jox yàlla nga bëri xaalis yaa yanu yen wi mbay te wonku woo sakku woo ku la aw te jàmbatoo ndax ni mi billahi yaa bëri may Serigne Babacar Sy Malick يا مجمع البحرين يا رم الوداع شمس الحقيقة منبع الإرفان سرين بابكر سي ليلة شيخ يا ابن رسولي وحباه وآمنا وذري والشيخ سيد الأحمد التجاني boo gisee ni ma woowee na ne mënutuma dara mënutuma Ablaye daf ma wax bu am solo ndax dama la ko ñaan wax naa ko sunu waa kër wax naa ko soxna si nee naa ko li ma gënal قرب الخافي خيلنا ويوينكم أجيال نقليال أيوة سيدل قرب الخافي صف سيرين بابكر سي علي بيايد بيال نقليال
Ana soppay sëñ Babacar xale ya soppu Seydi Mbay bu suñu gis Ababacar ko ci waxal mu naan bayla ayé amat masaya bal daarat zawaya amat masaya bal daarat zawaya Khalifa Mbay teral na ma Khalifa Mbay sagal na ma Khalifa Mbay sigil na ma ayyo alhamdulillah hada shi'u rabba khairul dunya fi aghna Sëñ Babacar wa ya ya wo Amadou Maza barda zawaya acha alhamdulillah khairul wujud alladhi a'lahu mawla ala khilafata ana soppi Serigne Babacar Sy Malick Maam Khalifa Maam Khalifa Tidiane yaa yor tariixa bi yor sariya bi barke Serigne Babacar Sy dégg naa sama xol seen des na yeneen bu dee daal dañu leen defe ne fi jeex des na yeneen tabarakallahu kaddu yi du bari Ablaye Diop toog ne yàlla dafa dogal muy teranga buñ ko defal yàlla bu dogalee mu ñëw fii ba ci bis bi ba ci baas bi alxasan mi jël teranga yëkkati ba ci moom ni ko di nga wax ne bu fekkee waxul rek day mel ni nangul teranga li xasan yàlla yàlla sàmm la te defal la teranga nee na mu ngi nuyu kilifa yi fi fekk yëpp
ñëwoon rek nag di ndokkeel si Alsaan ci taxawaayam ndax yàlla dogal nañu teg ko bët xam ne xale bu am jom la xale boo xam ni daal tarixa bii di tarixatu Mawlana Abil Abbas Ahmad Tijaani ku koy dundal ku ko bëgg la ndax képp ku fi ñëw gis na jotaay bi ni mu demee am na ñoo xam ni ñoo mag Alsaan fuuf def lu mel nii demelul nii kon bu mel nii jikkoom moom moo tax ne mu ngi nuyu tàggkatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp di leen ziara di ñaan yàlla subhanahu wa taala dëgg daal sama xarit sama waay di Abdou Aziz Ndiaye man succès jaruma jaay cër jaruma jaay maam mari bu sëriñ Mansour dañoo toog di waxtaan mu ne ma Cissé ma ne la bayka mu ne ma ku lay jaay xam-xam xaar ko ci Seydi Hadj Malick ku lay jaay cër xaar ko ci Serigne Babacar Sy jeunesse su léegi bi nag ñëpp a yeew kenn dofatul ndax ñëpp dañoo jóg rek topp kenn ki muy Serigne Babacar Sy léegi sang bi génn gis nga Babacar Sy radiyallahu taala anhu sëñ Abdou Sy Alamine nee na turu Babacar Sy rek gis mu laay un seul la wallaay dëgg mbaa nga koy xam séq koog sa waay mu lay jaay affaire ci lu mën a dan yow xaar ko ci Babacar Sy bul fa xaar naan si garal nangam ak nangam xaar ko ci Babacar Sy rek waaye Alassane sunu waay la sunu xarit la xamee gi yàgg na yàggul waaye diir bu nu xamee nit dana jëfal nit lu toll ci 100 ans ci juróom-ñaar fukki at ci xame bi nu xamee yàggul waaye jëf naag man lu toll noonu ndax defe naa ne diir bu toll nii ma def ko ci tànt gëj naa am kanaa émission ba ma bokkoon ak Abdou Aziz guddi googu laa toog toogaay bu yàgg yi nii ci biir mbooloo waxuma mbooloo ma di génn par benn waaye gëm naa ni ñu génn fii kenn koo xam ne gën na ma jaaxal nekku ci waaye bu ma ne bu ma jógee mu mere ma bëgguma ku ma mere ki ma àndal dama mujj ne ko baal ma ngir yàlla te nga tëddaale ci oto bi Mouhamed di génn laa bëggoon a génn mu ne ma boo demee ma mere la bëgguma mu mere ma ak lu mën a xew nag man nag suñu borom daa def may alalu Serigne Babacar Sy dañoo daje ca DTV ma ne ko Abdou Aziz mu ne ma la béykat ma ne ko man du ma conférencier addunaa may déglu du ma waxtaan kat addunaa may déglu waaye gëm naa ne alalu Serigne Babacar Sy laa loolee nag moo waral fu nu dégg ku yëkkati turu Serigne Babacar Sy rax sa njabootu Seydi Hadj Malick lu nu yor dañ la ko jox ndax bu nu génnee Babacar Sy jox damay faral di wax ne gaañaa ngi ci biir gaañi te bu ñu moytuwul gaañi danañu gaañi te ku amul parfum jegeel kii xeeñ parfum bu yàgg nga xeeñ parfum waaye yow mi amul këriñ bëgg a ñuul demal te jàllu këriñ ba toog bu ñuulee rek nga ñuul ñoo ngi ñaan yàlla nu yàlla defal jàmm yàlla nu yàlla defal tawféex Alassane yàlla yokk jàmm ji yokk tawféex yokk sutura bég nañu lool kontaan nañu lool ndax li yokkute la ci ñun ñii. mu nekk koo xam ne lépp dañ koy bàyyi xel comme ni ko Abdou Aziz Ndiaye mi waxee ba ci équipe nationale bii di football lépp lu ñuy def dañ koy wóor ak xalaatam moom mi ba ko xamee yàgg na yàggul waaye ci digganteem comme ni nga ko waxee mel na ni xam ne téeméeri at ndax modestam ak jikkoom xam nga jotaay bu dem ba toll fii nii nga dee fi kilifa ba heure bii nii xam nga kooku baax na donc si sa teewaay bi billahi la ilaha illa huwa rëy na ci man lool sa defal seen Babacar Sy yàlla na ko gën a yokk yàlla na ko gën a yokk ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi bëgg naa trop waaye maa ngi bàyyi si Babacar Sy nag Cheikh